asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi jiital ci nuyoo bi nag saaxibul fadila xalifatul am di Cheikh Mouhamadou Mountakha ñuy ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye noonu la ñuy ñaanale xalifa Baye Fall sëñ Amdi Xadi yal na ko suñu borom yàggal te wéral ko. mbokk yi noonu la ñuy ñaanale sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne mooy xalifa Daaru Xudóos suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye noonu la ñuy ñaanale sëñ Moustapha Mbacke Mohamed di wasila di sëriñu Cheikh Moustapha al Karim mii ñu toogal di jëwrin ci sëriñ bi di kenn koo xamante ni saa su ne bu ngeen ko gisee xam ne am na lu ko ñor moo tax mu génn toogaayam bii ñi ngi fii ci Daaru Xudóos ci pàkk bu sell bii di kër sëñ Lamine Gueye moom sëñ Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi mu baax ma maa ngi nuyu xalifab sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi di sëñ maam Cheikh moom sëñ Mor Diarra di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak ay rakkam ak njabootu sëñ Mouhamadou Lamine Gueye gépp maa ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal leen fi te wéral leen. xam ngeen ne bu ngeen gisee sëriñ bi am na lu ko ñor loo xam ne mënta ñàkk mu def jataay bii muy soññewaat ci bisu màggal gi waaye soññewaat ci bis bu njëkk bi nga xam ne mooy bisub Cheikh Moustapha nga xam ne ndam li mu amal yoonu murit indi gi mu indi sëriñ bi fii ci Touba te xat damut xam ngeen ne bis boobu dara gënu koo màgg ci sëriñ bi. bis boobu nag ci lay jébbale cere ji nga xam ne saa su ne way juróom wu tedd ba moo ko daan amal ba mu agsi ci moom mu yaatal ko di ko jébbal Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed loolee lu ko ñor la moo tax ñu teew fii ñeenti fan ci muharram dëppoog atu tamxarit bi nga xam ne moo jiitu ci at mi waaye dëppoog fanweeri fan ci weeru juin ñu toog fii ci Daaru Xudóos fas yéene jàkkaarloog mbooleem jullit yi waaye rawatina taalibey murid yi waaye rawatina taalibey kër gi ngir ngeen xam ne Cheikh Moustapha mii tey bis bii nga xam ne dëgmal si na muy màggal gu njëkk gi di xisri na muharram ak màggal gi nga xam ne mooy sunu bis ñun donge yi loolu moo sabab jataay bi kon jataay baa ngi noonu ñi ngi feggoog sëriñ bi waaye feggoog Cheikh Moustapha mi nga xam ne jëwriñ la ci liggéey bi waaye feggoog mbooleem daayira bi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi buñ ci tuddee alhaaji Mor Gueye ma ca Banjul daanaka mel na ne tudd nañ ñëpp soxna Sarr mi ngi nii toog moom it dana wax ci turu soxna yi waaye ñu feggoog soxna Nogay moom it mu teew fi teewal fi soxna yi mbokk yi kon defe naa loolu mooy tënk bi damay wàcce sama kàddu kon jox Cheikh Moustapha mu leeral liggéey bi nga xam ne moo jiitu muy liggéeyu cere ji nan lañ ko tërale ak soññe yi ci aju mu jottali ko incha allahu taala ñu doog a dikkaat ci kàddu yi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. bokki kër Cheikh Ahmadou Lamine Gueye rawatina bokki kër sëñ Alamine Gueye ci ndigalul sunu jëwriñ ji toog di sëñ Moussa Gueye ibnu sëñ Alamine Gueye ci ndigalam laa yëkkati kàddu yi soññe yi jëm ci liggéey bu mag bi nga xam ne liggéeyu sëñ Alamine Gueye la moo ko tàmbali woon yóbbu ko fu kawe jox ko sëñ Moustapha Gueye nii ñu xalifaam moom mu yëkkati ko ba ñëpp xam ne gën naa kawe def ci lu mën lépp ànd ko ñi nga xam ne bu leen nee jóg leen ñu jóg mboolem ñi nga xam ne ñoo ko doxali seen digg ak sëñ Tuubaa ñuy liggéey bu rëy bii nga xam ne yàgg nañ koo liggéey te mooy
màggalu Isriina Muharram gi nga xam ne bu ñëwee jamono yi nañu di ko taxawe rawatina bi ci sëñ Moustapha Mohamed joxeetee ndigal seex yi moo gàmm nga won leen ne leen lu ko yitteel la lu ko ñor la te bëgg na ñu fonkle ko ñu yokkaat ko fonk ci loolu yi la sëñ Moustapha Gaye taxaw jamono yu nekk muy Isriina Muharram gi ak gàmmu Taïf gi lu ci nekk rek mu di ci taxawee kamtalaayal kàttanam ak mbooloom. am nag lu ci sëñ Alamine Gaye daan doxal bu nee suba la màggal gi mu indi addiyee cere loolu ci sëñ Alla la tàmbalee woon waaye yaakaar naa fi ko sëñ Moustapha Gaye mi yóbbu yaakaar nañ ne kawe na lool ku ne xam na ne kawe na mu di ci def li man ak li mënut moo mboolem ñi ko yaakaar te topp ci moom jamono yeneen ak nu nekk ci te muy wax ne jamono yeneen ak yoonu murit moom amul tànki gannaaw yi kanam rek dinu soññ nuy gën a yokk at mu ne nuy gën a yokk sunu man-man te loolee itam noo nga ca ànd koog moom cere yooyu nag lay soññeewaat ak màggalu Isriina Muharram gi ñaar yëpp muy bisu fukki fan ak juróom-ñett ba ak fukki fan ak juróom-ñeent ba ca guddi ga ñaar fukki lu guddi ba lépp nu war koo taxawee ci niñ ko war a defe mooy bu nu yóbboo suñu addiyee cere ba noppi dellu siwaat fii ci kër gi rek jëfe ndigal li di màggal guddi ga nag nan ko war a màggale ba bët set mu door a ñaan ñu yewee ko cere yooyu nag lay soññee bu baax di ci soññi ñëpp nag jamono yi neen li muy wax mooy bëggul super bëggul aset booli la bëgg ak i saako la bëgg ñu di ko indi te it cere ji itam waxul ne cere rek na ñëw daa bëgg cere joo xam ne ji day mucc ayib dañ koy def liggéey bu sell ba mu egg ñu weer ko ba wow ba mucc ci yàqu ñu door ko indi bu ko defee ñu boole ko lépp ànd ak moom dem ci sëñ Moustapha Mohamed mu jébbal ko mu ñaanal ko nu delluwaat ci tey cere jooju nag war nañ cee jéem a jamono yi nañu ci yokk ci niñ koy war a liggéeyee ak nu muy war a baree niñ koy war a liggéeyee cere moom ku ne xam na ne féeg mi ngi nekk pepp amul mbañ waaye su xasee nekk sunguf de tàmbali naa ami mbañ te mbañ yooyee la ca gën a am solo mooy la ci gën a bañ mooy lu bokkul ci moom tàbbi ci moo xam odeur la moo xam ab tooyaay la moo xam am niinaay la moo xam lu mën a doon loxo yi ci war a dem yi koy liggéey ak yi koy toppatoo ba bañ koy mën a sol ci saako loxo yooyee jamono yi nekk bu muy tooy bu muy toccamiku bu muy niin bu muy am xet bu muy jaxasoo ki saabu yuy xet yu am xet te it buñ ko weerit foo xam ne fii taataa dafa jege muy jël ci odeuru taataa ba muy am lu muy kooj ca cere ja wala ñu weer ko ci néeg boo xam ne bu ñu abandonné la ay sewaan di fa dox boobu itam nañ ko ci moytandiku jamono yi ne fañ koy weer daal nañ koy tiim di ko toppatoo di ko xool di ko sàmm ba bañ koy mën a def ci saako bi bu noppee fañ koy teg nañ ko xool ba bañ koy jébal sëñ bi ba bu ñuy ànd ak moom ba yóbbu ko ci tokkam loolu yi nag la sëñ bi bëgg mu góorgóorlu waat ci bu bees yokkuwaat ba nga xam ne benn bagaan duutu ci yàqu ndax liggéey sa addiyee ba noppi mu yàqu moom amatoo ca dara te ñàkk nga sa xaalis kon nag nañuy góorgóorlu ci loolu ba muy yàqu liggéey bi nañ koy liggéey addiyee des koy fonk fen koy fàggoo ba leen koy jébbale sunub sëriñ ba nam koy jébbale sëriñam diggante boobu nan fexe ba yàqu ba mu fi jaar na egg ca nam war a yegg coleet ca la ñuy amee liñ ci war a soxla lépp dëkk tey ak ëllëg lépp daana ko ci am leen soxla lépp tey ak ëllëg bu fekkee mel na na war a mel kon nag nañ ci góorgóorluwaat bu baax te liggéey ko liggéey bu mucc ayib buñ ko liggéey bu ceec ayib andi ñëw jébbal ko sëñ Moustapha Gaye mii ñu ànd ak moom jébbal ko sëriñam loolu mooy soññee bi nga xam ne bëggoon nañ ñëpp def ci seen yitte te kenn ku rek it fas yéene la mu andi woon daaw bu mënee indi ñaaram baax na bu ko mënul indi na indi benn ma genn wàll waaye moom ñàkk gee yokk ba ëpp naa def na ko ñëpp jëm a yokk te na gën a baax at bu ne day gën a yokk day gën a baax bu nu ko defee rek liñ bëgg lépp danañ ko ci am su yàlla nag fàggul nañu loo xam ne lii nun noo ci des fàggul nañu tool boo xam ne lu ne mën na cee ñore sàq mun ci bëgg wala magasin buñ bëgg ci tool bi mën nañ ko cee am dese na ci nun rek sunu bëgg ak sunu dogu ak sunu pasteef ak sunu njàmbaar te loolu yar bi mu nu yaroon yaakaar naa ne ab yaafus du am ci nun yaakaar naa ne tubaarkàlla ab yaafus war te mën a am ci nun képp koo xam ne ci keppaar su yàlla ko yaroo waroo doonu bu yaafus nan góorgóorluwaat bu baax nag te liggéey bu baax te xam ne lii sunu njëriñ tey ëllëg at mu ne kenn ku ne na jàpp ne bii liggéey bu sagantul
amaana bu ko fekkee waatul kon nag na ci jéem li aajo yëpp na ko ci faj ci liggéey bii nga xam ne moom la toll bu fekkee waatee bi den def ko ci bu fekkee waatee bi den def ko ci waaye liggéey boo fekkee rek na nga fas yéene ba liggéey bii moom na nga jàpp ne boo sëgatu mooy sa mujj gi liggéey kon loo man def ca loo mënul def ca bu ko defee rek liñ bëgg daanu ko am buñ ko defee nag bu noppee bu ñëwee nag màggal gi nga xam ne danañ fas yéene def ay bernde xanaa ne fee jàng bu bët set ñu yeewee ñu dem gone yi nga xam ne yéen gone kër gi itam war a nekk ci soññee bi ak sawar bi ak liggéey bi ngeen takkuwaataat bu baax laxasaayu fas yéene ku fi ñëw la aju ci war koo berndeel wala war koo teral te sëñ Tuubaa rek tax ak Cheikh Moustapha loolee nañ ci def luñ mën ak luñ mënut kenn ku ne na ci jéem a def lu mën taalibe bu ne it na fas yéene ñëw te fas yéene def lu mën ak lu mënut buñ ko defee rek liñ bëgg lépp daanu ko am kon nag maa ngi wàccee foofu sama kàddu te jéggulu ci kanam sëñ bi may yëkkati samay kàddu jërë ngeen jëf asalaam. maa ngi nuyu xalifab sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi di sëñ maam Cheikh moom sëñ Mor Diarra di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak ay rakkam ak njabootu sëñ Mouhamadou Lamine Gueye gépp maa ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal leen fi te wéral leen mbokk yi kàddu yi may bëgg a yëkkati nag maa ngi koy yëkkati ci turu alhaaji Mor Gueye mi nga xam ne mooy jëwrinu Cheikh Moustapha Gueye mii ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy defal seen yaakaar ja di Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed liggéey bi nag xam ngeen ne Pape Gueye nam ci daan taxawee rek la ciy taxawee mi ngi fàttali képp koo xam ne da ngaa yeeslu ci kër gi doon ab taalibe mi ngi lay soññ ci la nga daan def na nga ko yokk te xam ne liggéey bi tànki kanam rek la laaj rawatina nag waa bitim réew ñoom kenn mënu leen ci liggéey bi moo tax Pape Gueye nee na soññe bi mi ngi koy tàmbalee ci bitim réew mbooleem ñi nga xam ne ña nga bitim réew di dégg kàddoom mi ngi leen di xamal ne bis bi agsi na lañ ca daan def xam nañ ko cere yi nga xam ne moo jiitu bis bi nañ ci góorgóorlu ni ko Cheikh Moustapha soññee kenn ku ci ne nanga ci def loo man ak loo mënut rawatina nag ñi nekk ci biir réew mi ak région Sénégal Pape Gueye nee na fu waay mën a ne mi ngi lay soññ ci bis bii nga xam ne mooy xisri na mu xaram ji kenn ku ci ne la nga ca daan def na nga ko jàppe wàccaayu màggal na nga ci góorgóorlu def ci loo man ak loo mënut te xam ne bis bii nga xam ne mooy màggalu Touba bis boobu kenn ku ci ne yaa war a soññ sa bopp ndax liñ ci sëriñ bi fàggul ci ab sëriñ loolu kenn ku ci ne waroo xaar ku la ci soññ ndax fukki fan ak juróom-ñett la fi xëewoon liggéey li boromam te ba muy dem suñu jëmm yi rek a taxoon mu dem alaaji Baara bi mu fi nekkee xalifa suñ Touba nee na fii nga xam ne mooy Mbàkke Baari bi mu waree ci fas wi ñetti jéego la dox suñu borom yebal Jibril na ko waxal loo bëgg ñu defal la ko nee na sëriñ bi ne ko lépp Jibril ñëw na ko sama borom nee na defal na la lépp kon sëriñ bi bu demee ñan ñoo tax mu dem kon ñun ñii ñoo taxoon mu dem ndax xam ngeen ne doon nu yonent bi salaam bokkoon na ci tax mu dem xawlan wa fexlan la ko doon ci wax ak ci jëf garaatu xutbaaniya yoon wi mënu ko woon a ñàkk ku fi toog ñu ne yaay sëñ Tuubaa waaye taalibe bu jébbalu ci moom yaakaar ko bu ëllëgee nga am àjjana moo tax mu dem ca nóoru daari ne wali jaxalte bi ko kulla shahri fawqa xibaadaatil wara fi dahri nee na àjjana ji da koo liggéey ba téye ko doog ñoo cee woo waaye doonu loo xam ne dafa jekki-jekki rek wooñu ci kon daa dem liggéey ko ba suñu borom fay ko ñu doog a am buñ jébbalu ci moom tàbbi àjjana kon loolu ñun kenn ku ci ne ci ñun waroo xaar ñu lay soñ ci bisu màggal bi mu waxaan ne képp koo xam ne sama kok nga saa bu la bis bi fekkatee ci kaw suuf xeebu ma ci ganaar nawu ma ci gëléem loolu bu ko sëriñ bu waxee mooy la mu waxoon ca saxaaba yi rek def ma ni saxaabatu rasul yi mooy li jafe waaye ku ma def ni yonent bi ne saxaaba yi defoon yonent bi ma defal loolu raw lu yonent bi defaloon saxaaba yi te loolu mooy ku ma defal loo man ma defal loo mënul ku ma defal loo mënul ma defal la jomb loola jomb loolu ñu Cheikh Moustapha mi bëggal moo tax kenn ku ci ne loo ci defoon daaw na nga def lu ko raw ren kenn ku ci ne bul yem ci la nga defoon daaw boo rayoon nag xalaatal ne war ngaa rey gëléem boo rayoon ginaar xalaatal ne war ngaa rey xar boo rayoon xar jàppal ne war ngaa rey nag boo rayee nag jàppal ne war ngaa rey gëléem loolu mooy doxin yoonu murit kenn ku ci ne loo defoon na nga ko xeeb te wutali la ca des ndax sëriñ bi kat lim ñu fàggul ba sëñ laat ne kenn ku mës a ñëw fi di ma tawat mbiru àllaaxira amut mbiri àddina rek nga may tawat loola la dalal suñu xel mooy jomi sëriñ bi jom ji mu wane ji digganteem ak boromam moo tax li ñuy yóotu ñu jot ko li ñuy ragal mu dàqal ñu ko kon loolu lépp jom moo ñu ko fàggul jomam moo ñu yóotul li ñuy soxla moo ñu dàqal li ñuy ragal kon kooku mënuñu koo fay ne dann boromam jël boromam def jox ko léppam ndax ku ne xam na ne suñ borom la jël kennal ko jël yonent bi salaam ne ko dann bañ leen a wutal ab yetteel wal tus bi tan xubbaka fii fu aadi
waxu ba xayral xalqi fi tamaadi ñaan yàlla mu saxal ak cofeelam ci moom yàlla waaye saxal ak cofeelam ci moom rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moom la doon liggéeyal moo tax suñu borom ne ko lépp lu ma am ci lu baax tey ak ëllëg di ko joxe jox naa ko kee muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne dann yonent bi di sàkku rek ngërëmam saa boo ko bëggee wax leneen lu bokkut ak loolu danaan la lastu amiru li si waa maayor di rabba samawati wa rabbal ardi na dann yonent bi rek di sàkku ngërëmam ba ne tarul liis ci ngërëmal yonent bi man lam yakun xanni yarlaa fal karim ralliya xanni ridan lay sa yarim loolu kenn mënu faa weesu jaamu yàlla buy dox ba àgg ci naw mi ibadatu rabbin laa sarika lahu xal bi yu dabiru ayan tuurisul xikama kooku lu mu wax ci diggam ak borom ñëpp war koo gëm kon seey ni ci boromam kon kooku bis bi nga xam ne mooy bisu màggal gi bis boobu la ñu mës a wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la bu la fekkete ci kaw suuf na nga ma santale yàlla ci bis bi loolu kon war naa woyof toy ci ñun kenn ku ci ne def ci la nga mën ak loo mënul ñun nag la nga mënut la ñuy tàmbalee la nga mën li sax dañ koo jéggi kenn ku ci ne na fexe ba la mënut loolu lay tàmbalee ci liggéey bii nga xam ne moom la séq ak Cheikh Moustapha mii muy bis bi nga xam ne mooy bisu màggal gi cere ji moom kenn ku ci ne da ko jàppe wàccaayu màggal loo ci def lu raw la nga daan def sax màggal moom da nga koy jekku kon loolu mooy li nga xam ne loolu la Pape Gueye waxoon ne na ko ñëpp fanoo ñu góorgóorlu ci liggéey bi te xam ne Cheikh Moustapha mi guddeeg bëccëg mi ngi daw noppaluwul senn saa dara waru ko lurut dàkk ngërëmal sëñ bi rek loolee nag ñun noonu lañ ko war a roy ci doxin woowu nañ góorgóorlu te xam ne turandoom ba ndam lii mu ñu amal ci xisri na muharram bi andil ñu sëriñ bi jële ko njaareem ndax bi nga xam ne sëriñ bi bàyyikoo na fi bi commandant bu mag bi ñëwee dana ko dama koy yëgal samay kilifa ba noppi nga mën koo yóbbu waaye su ma leen ko yëgalee da nga ko fi bàyyi mu fanaan Cheikh Moustapha ne ko loolu du manu kii du mën a fanaan day dem ci guddi gi ndax bu fanaanee buñ ko yëgee dem gi dana xaw a jafe waaye dem moom da koy def mu ne ko kon juboo naa ci yow kon mën naa dem ci la ko Cheikh Moustapha andi ko fii ci Touba kenn yëgu ko dara judduwu ci loolu moo ñu jural tey jii bisu màggal gu njëkk gii ndam lim ci amal yoonu lislaam gépp la ko amal rawat na yoonu murit kon sëriñ bi ci dee fàggu ay cere di ko jébal Cheikh Moustapha ci bis boobu loolu kon wane na ne ñun ñu ngi participer ci ndam li nga xam ne sëriñ bi am na ko amal ko te Cheikh Moustapha amal ko kon njabootu boppam gi kenn ku ci ne nañ góorgóorlu ci lii ñuy fàggandiku muy cere yi ñu góorgóorlu ci defin ko defin wu rafet ni ko Baye Moustapha waxee ko man saako andil ku mën ay booli andil lu waay man na nga ko indi nañ ko jóor ba mu xam ne lii suñu àll na mu ko daan defee lu ko raw te Cheikh Moustapha defee na ko ni loolu la Cheikh Moustapha bëgg te loolu sëriñ bi seere na ko cere ji fa mu koy yóbbu ñun ñëpp xam nañ ko di ko jox dongay daara yi ñu di ko barkee loolu liggéey dara gënu ko kawe kon Pape Gueye nee na nañ góorgóorlu ci cere yi mbooleem ñi nekk ci région Sénégal ak ñene bitim réew bu ci kenn man kenn nañ ci góorgóorlu gaawe ko saxaaba yi nag yu saari xoona fil xayraat liñ daan def njëkkante aw yiw samxaan wa taatan bu ñu ko xasee def ba dégg jëfe rek lañ ciy topp kon nag na ngeen fa xam ne kon liggéey bi lépp yu saari xoona fil xayraat li ne yàlla ñu suñu borom yóbbu bañ fekk ko te tal ko te jekku ko ci barkeb sëñ Touba na kenn ku ci ne jekku addiye jekku ndigal jekku njël ba nii ko Cheikh Moustapha soññee ñu toogaat fi mu santaat leen gërëm leen yàlla mën na ko yàlla na ko def kon ma wàcce foofu samay kàddu di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaamaaleykum sama mbokki jigéen ñi maa ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di leen balu àq ci di leen baal àq di sàkk ci yéen ñëpp ngeen ñaanal Cheikh Moustapha Gueye ñu yàgg lool te wér nga dund bu baax lu dund doyut di soññeeti ci màggal gi rek bu ngeen déggee suñuy kàddu moom ci ndigalal sëñ bi rek ci lañ koy yëkkati mu jëm ci màggal gu Daaru Xudoos gii ñu jëm daa ngeen ci dox waaye dañoo bëgg ngeen yokk seeni jéego kenn ku ci ne defe ne bis bi sama lu mbaay man ci lu baax na ko def bu kenn jiitu kee ca topp ñun ñëpp nañ xam ne ku jóg yaa jiitu ci yoon di kala ca fekk la ci nga bëgg lu baax rek di bañ lu bon ndax suñ kilifa ji kat jar na ko nun ñii képp koo xamante ni nii am nga loo xam ne nii jaral na ko jóg boo ko waxee fu mu mën a nekk taal na otoom dikk taxaw ci say tànk sagal la ci say kanam yi moroom ba ñëpp xam ko fu mu mas a taxaw rek nee nañ seen kilifa gee ko baax kon nun bu nu woo rek fam nu woo rek nu itam nan tax fexe ba lam nu sant nu def ko kon maa ngi leen di soññ yéen ñëpp bàyyiwuma kenn nag njaamur ba njóoba kan ci kàddu Awa Njaay gi may waxe ndax bu fi nekkoon tey mooy jël kàddu waaye ginnaaw nii ko fi ma jëlal ko kàddu nañ xam ne ñun ñëpp daal mbir mi suñ mbira nañ góorgóorlu bu baax ci cere yi na woo koŋ tey sell jigéen moom daanaka ñëpp a yem sax bu kenn ku ne mën nañ laa bañ a sonn ndax kenn ku ne xam nga lu baax looy def te it yaakaar naa kër sëñ bi moom
képp ku ci jóg bëgg a liggéey jëmee si fi rek am nga yéene def ko ndax man moom ngeen may wax toujours kenn ku ci ne dangay wax sëñ Moustapha yàlla na fi yàgg ak a baax te loolee mooy lu wér ci ñun kon nag nañ góorgóorlu bu baax takko ci cere yi na teel te wow te bari te bu xëyee dikk ci kër gi nim niy sagale nu sagale ko nañ bàyyi damaa dem kon ci kër ga dama am gan dee leen ñëw ci kër gi sagal sëñ bi ndax sëñ bi kat bu la sagalee nga war koo sagal ndax ginnaaw moo woyof tooy fu nekk mu fekk na fa mu itam bu wootee bisam bii bis sëñ Modou Moustapha amul lu dul moom war nañ ko cee fekk nañ ñëpp ñëw bàyyiwuñ kenn nag fa daam boo déggee samay kàddu maa ngi lay soññ ci njaambur di soññ ñëpp bawuma kenn njóobakat na nga soññee Madiyaana bul bàyyi kenn na nga ko wax gone yi ñoom ñëpp ñu ñëw waaw kenn ku ci ne daal ab taalibe bi ngay sagool te ñaanal ko lool mu yàgg fi te wér na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بك جلدي بك طالبي نوغي لين دي نوي نوغي لين دي سيارة بو باخ waaye it ñoo ngi leen di fàttaliku waaye ñoo ngi leen di fàttaliku bu jàmm ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax di am mbégte lool ci ànd yi nga xam ne ñu ngi koy ànd ci saa yu ne te ànd yi bu mu ci mën di doon rek ànd ngir Sëñ Tuubaa la kon nag ñoo ngi leen di jaajëfal ci yi weesu yëpp nga xam ne luñ ci ànd rek Sëñ Tuubaa tax ñoo ngi siyaar it mboolem ñi nga xam ne bokk naa ñoom jotaay bi kenn ku nekk yëkkati ci kaddu wax ci loo xam ne Moustapha mënoon na ci bañ a yëkkati kaddoom ndax doy na sëkk ci fàttali ci def lu baax kon nag mbokk yi noo ngi leen di fàttali waaye noo ngi leen di fàttali lu baax loo xam ne ndigal la ci nun lu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke moom Sëñ Mbacke Soxna Lo di bis bi nga xamee ne mooy bis bi nga xamee ne Sëñ Touba liggéey na liggéeyam bi ba wàcc ñibbi si Touba bis boobu yi Cheikh Modou Moussa digge woon ci digge yu rëy yoo xam ne saa yu dikkee képp koo xam ne di teew nga ci bis bi ngir yàlla waaye teew nga ci bis bi ngir Sëñ Touba ànd ko njaboot ga fa nekk ci lu baax nee na boo fa fanaanee ànd ak ñoom ba suba lépp lu la takkoon sunu borom dana la ko baal ngir daraje ñu baax ñooñu muy daraje Sëriñ Touba ak daraje ki ko waxoon nag mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha kon nag gaañ maa ngi fàttali ñëpp foofu waay mën a nekk ci xeeti xibla yi ni ma koy waxee rek penku mbaa sowu mbaa gànnaar mbaa bawal ndax doomu aadama yi jataay yu mel noonu rek la ñu féetewoo jataay yooyu nag laay fàttali foofa nit nekk te di ab taalibe te bëgg lu baax te ànd ak Sëñ Tuubaa ngir yàlla te gëm ko te nangul ko ngir yàlla noo ngi lay fàttali bisub Sëñ Tuubaa bii nga xam ne moom lañ dëgmal bis boobu nag sunu waajur Sëriñ Alamin doomi Cheikh Ahmadou Lamine Gaye Firdawsi daa faboon sëñ àll fab loxoom teg ci loxol Sëñ Modou Moustapha ne ko ñëwal liggéeyi boo demee ba ñëw ku xiifoon lekk maroon naan ko tilimoon fóot walaay la sin wax ja noonu la demee xanaa dis ko mënta leeral ba mu leer nañ waaye luñ ci junj rek dañ caa am dañoo xam ne xëy na jataay bi la waaye xam nañ ko bu baax a baax a baax kon nag moom ba mu fa demee nekkal Cheikh Modou Moustapha lam man ak lam mënut ba ko xam sëñ àll xam ne la ko sëñ Modou Lamine doon wutloo ci sëñ Modou Moustapha wuti na ko ba indil ko boppam jox ko Cheikh Ahmadou Lamine kon nag loolu mu nekk ko fi ba yàlla sunu borom dogal lii nuy woote muy loo xam ne lu baax la te dugub daa bokk ci yi gën ci yi dem ci biir moom dugub daa gën a tedd ci yi dem ci biir sëñ yàlla tànn dugub di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye di ci liggéeyal Sëñ Modou Moustapha ba yàlla sunu borom dogal mu def ko ay at yu bare ba yàlla sunu borom dogal defal ko ca la ma ba def ba àddina sépp xame ko ba bi muy dem mosu koo ba ndax da koo def màggal Daaru Xudoos bi màggalu Tuubaa di jubee 13 fukki fan ak ñett ya
sëñ yàlla dugg na ndugum màggal tey soññee màggal ga ne ko ñëpp waajal te kenn ku nekk def ci la nga mën ak la nga mënut 13 safar dugg na ko ba dugg na am ndugam ba dugal ko ci néeg bi yàlla suñu borom moom ko ndugam moomee nga xam ne moom la nduggoon kera ba mu wàccee liggéey ndugam moomee bokk na ci lañ def ci bisam bu tedd boobee kon nag kooku nit ku am solo la nit ku am pas-pas la nit ku def lañ ko doon digal la ku xam sëñ Alla ak koo mën a doon xam ne jàmbaara ngoog koo xam ne neexut a fekk ci ak njàmbaaram ni ko yàlla bindee woon loolu ñu bari xam ne ñu bari it mën nañ ko seeral tey jii ci àdduna si waaye bu ñu demee yomal xiyaam dana feeñ insha allahu taala yal na yeex waaye dana feeñ kon nag liggéey boobu yi nga xam ne moom la fi bàyyi woon sumbaloon ko sëñ Modou Moussa di ko def ba bàyyi ko fi 2005 nu itam nu bokk ci ak njabootam ñaan yàlla liggéeyam bu baax bu sell boobee nu fas yéene ko téyel fas yéene ko sàmmal fas yéene waxtu wa ne luñ ca daa def fas yéene def ci lu ëpp la ñu ci daa def mooy wax ji mooy jataay bi mooy woote bi mooy fàttali bi kon nag ñi ngi woo képp koo xam ne yaa ngi sax ci Cheikh Ahmadou Lamine ak foo mën a nekk ci xeeti xibla yi na nga xam ne ñi ngi ciy ànd ak yow waaye it ñi ngi la koy fàttali bu baax a baax a baax te it lu ci waay def na nga xam ne sa bopp nga ko defal ndax bis bi laaj na ko mate na ko te ku xam sëñ Modou Moussa dégg kàddoom digg ndigalam war ngaa xam ne lu mu digle ku bëgg lu baax war nga caa jiw sa loxo ndax bu ëllëgee la nga bëggoon ci lu baax boo demee pencum yàlla mën koo am foofee te loolu wóor nañu ne ku ko def boo demee foofee la nga bëgg na nga ko am te it maa dégg ci sëriñ Alamine mu wax ne Cheikh Modou Moussa mas na ko woo ko benn ba mu ñaar ba mu ñett ne ko ëllëg pencum yàlla lu ma am noo koy bokk loolu lu rëy la loolu it la tax mu am ko dafaa dem te nekkalu fa boppam dafaa dem te nekkal fa Cheikh Modou Moussa maa dégg ci làmmiñam mu ne dafa nekkoon bi ko sëñ Modou Lamine joxee ci daara ji daa nekk ci daara ñu yóbbu ko ca fa donga yene di def li donga yëpp di def ba yàlla sunu borom dogal loxo bu métti dale ko fa ak li ñuy wax sunguf loolu gone it léegi xëy na xamuñu ko waaye mag ñi xam nañ ko yooyu yaar dalandoo ko fa ba mu ko dalee mu métti lool ñu jëlee ko ci daara ji indil ko Cheikh Modou Moussa fii ci Daaru Xudoos maa digg ci làmmiñam ne Cheikh Modou Moussa jàkkaarloog man yërëm ma lool waaye ne ma lii de fam la dale waroo faa dellu yàlla xam ne loolee daa mel na muy buumu ngërëmam mu sëñ Modou Moussa téye ko fii ci bayti di ko faj ba mu wér mu téye ko ci boppam dendale ko ak boppam di ko def loo yo ko soob ba yàlla sunu borom dogal ba kon kooku ku jàmbaare woon la dégg naa ci làmmiñam it mu wax ne bi mu nekk ci daar yi comme Moussa Baye Ndool moo la ko gën a gaawle gën lu koo rafet la dàq la alquraanu karim ku ko weddi waxam nga weddi maa ko dégg ci làmmiñam kon kooku musta taxawaalu musta yendal musta fanaanul lu mu am sëñ Tuubaa la ko jox fekke naa it nit bu ko jëndal ko baraada bu rafet mu ne ba lii yeyoo wuma ko sëñ Tuubaa ko yeyoo daal di fa baraada boobu yëpp ko sëñ Mbàkke Seex na loo kooku lu mu masaa am sëñ Tuubaa la ko yéene bu waxee sëñ Tuubaa lay waxal bu jëfee sëñ Tuubaa lay waxal kon nag ñun itam nañu góorgóorlu te takk sunu loxosaay te gën a positif te gën a nangul Serigne Touba comme dañu ne Serigne Touba yow lañu yaakaar jooju nañu ko dëggal gi nag mooy bu ñu ko waxee nañu ko jëfee ndax loolu ñu wax ne ku ma saa jébbalu boo ko defee ba àggal da lay wax ni bi nga ko waxee dégg nañ ko boo ko jëfee ñu jàpp ko kon nag ku ko jëfee sa xel dana dal fii waaye ku ko jëfit sa xel dana dal ëllëg waaye da nga xamee ni ànd nga ak sëriñ bi te ay caaxaan ni ko sa diggante ak sëriñ bi waaye kenn ku nekkit damay wax kenn ku nekkit boo faatu woon tey da nga xam ba xam li nga bëgg ci sëñ Tuubaa da nga ko am wala doo ko am kenn ku nekk mën nga ko seeral sa bopp bala la ko kenn di waxal kon nag loolu ñi ngi soññi suñu bopp bu baax a baax a baax ci taalibe ñi ngi soññi suñu bopp bu baax ci taalibe ak ñi nu yàlla booleel ci taalibe loolu mooy li nga xamee na mooy jataay bi xëy na sax gën a soññee ak gën a bëgg lu baax xëy na sax ndigal li awoon na fi ba ñu defoon ko waaye ni nu yëf yi toll ak ni ñu toll ci yëf yi ak ni mu ñore looloo tax ñu defaat ko waaye awoon na fi sax loolu rek mooy tax mu jaaraat fi kon nag ko ki nu yilif kooku day nit koo xam ne nit ku am solo nit ku positif koo xam ne mos la bëgg dara lu mu am rek sëñ Tuubaa la ko jox kon nag sëñ Moustapha ni ngi leen di soññi Cheikh Souhaïbou ñu ngi leen di soññi yemul ci lii ñu jàkkaarlool waaye dañu bëgg ñëpp ñi nga xamee ne jàkk yi nga nuy dégg kenn ku nekk ñu fexe mu jot ci ndax lii du ndigalul njabootu kër sëñ Modou Lamine képp du ndigalul njabootu kër sëñ Alamine képp ndigalul yoonu murid yépp la
ndax yu ñëpp jërë ngeen bis bi jëf mooy bis bi nga xamee ne wasalaamaaleykum moom wa la sëñ bi rahmatullah tànnoon te waxoon na it moo ma gënal ci bis yi nga xamee ne mooy jilaay tase ak yàlla sunu borom. jërëjëf Cheikh Moustapha Gaye ci kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati na ko fay ko liggéeyam boobu mubaarakul libtidaahi maymuun lintihaay bis bi nu jëm lii mooy li ubbi dara ci lislaam kon nag mbokk yi kàddu yi defe naa ñun ñëpp ñoo ko déggandoo la nga defoon daaw yoon wi nag jëf jël la léegi dinañ faral di wax ne yoon wi baskil la li koy tax baskil nag doo ko tiim di wax ba siifur génn da ngay def lu ëpp ndara da ngaa taxaw ci kaw baskil bi rek siifur doo ko mën a génn ndax kon loolu mooy wane ne jëf rek mooy li nga xam ne moom lañ soxla ci yoon wi sëñ Bay Jaxate nag waxoon na ne bu sañoon lu sëñ Tuubaa digle jaloore joo jëfut sëñ Tuubaa moo ñam woo mosut ñooyam kon nag ni ngi ñaan yàlla xet ga di la gindi ngay doyloo ko mel ne ku suur rayal sa nginaaru bopp mos ko moo gën fuuf yii naga duufa ko rëy wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi yéeneem ci diine ji yéeneem ci taalibe yi yàlla na ko sunu borom ak yéeneem ci lislaam yi yàlla na ko sunu borom àggale ak rakkam yu tedd yi ak doomam yu tedd yi ak sëtam yu tedd yi di siyaare sunu sëriñ bu baax bu tedd bi Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xamee ne moo tax nu toog fii di woote bi tam digal na ko ndax ndigal mooy tax a jëriñu ndax sëñ Tuubaa moo waxoon ne la tafxalu shay'an bi xayri isnin fal ismu sartun fi qaburi sani nit ki lu mu bëgg tamay lu baax nee na nag dee ko def te boo koy def nga def ko ci ndigal képp koo xam ne la nga bëgg nga ci xabul looy def nag ana ànd ak ndigal kon nag moom ci ndigal la nekk ndigal nag mooy tax a jariñ kon nag maa ngi soññi ñëpp ci ndigal ndax ndigal mooy li am solo kon nag yàlla nañ ci egg ak jàmm te weesu ko jàmm te melakaanu ndigal li fu nu gisee xam ne ñii kat bëgg nañoo jëfe ndigal buñ ci àgg yéen ba jébbale cere yi ba àggal suba ak jàmm muy bisu màggal gi fas nañ ko yéene ànd ak taalibe yi yëpp xëyee ko yendoo ko fanaane ko ba bët set insha allahu taala ñu ngi delluwaat di nuyuwaat ñi nga xamee ne ñoom lañ bokkal kër gi tàmbalee ko ci sëñ maam Cheikh mi nga xamee ne muy mag ci njaboot gi ak rakkam yi nga xam ne ñoom lañ bokkal kër gi ñëpp ak ñi nga xamee ne it bokk naa ak ñoom kër gi di samay mag di samay rakk ñoom ñëpp ak bokki taalibe yi ñëpp maa ngi leen di nuyuwaat waaye di leen soññuwaat bu baax a baax a baax ndax kenn ku nekk xam na fi ñu daa jaar nañu jaar fu gën a rafet foofa bu ñu ko defee daanu jot ngërëmal suñu àll waaye daañu jot ngërëmal suñu mët la amin waaye it daañu jot ngërëmal suñu Tuubaa te loolu ko am nga lépp di santaat sama xarit bii di Cheikh Mouhamadul Moustapha di sama turandoo maa ngi koy nuyu bu baax nag ndax lii mu may defal dinu ko defal ñun bokki taalibe yi bëgg ñëpp gis ko loolu lu am solo la sëñ Moustapha léegi la ci sant bu baax a baax a baax a baax yàlla na yàlla sama borom tabaraka wa taala dimbali la ci liggéey bii nga xam ne moom ngay def tudd Jàngat TV kon nag yàlla na jëm kanam yàlla na yàlla sunu borom defal barke kër gii nga koy defee it kër la goo xam ne ci kër yi sëñ Tuubaa yi ndigal rek fi mas nekk ndigalu sëñ Tuubaa daw tere sëñ Tuubaa rek moom lañ fi sunu bàyyee nekk woon ñun ñii fi nekkit loolu rek moo nekk suñu wareef buñ ci nekkee loolu mooy li nu war buñ ci nekkul loolu mooy li nu war kon nag sëñ Moustapha jërëjëf ñu ngi lay jàppe xarit ñu ngi lay jàppe mbokk ñu ngi lay jàppe ab mbokku taalibe ñu ngi lay boole ci sunu bopp ci anam gu mu mën a doon goo xam ne anamuk ànd la anamuk baax la ak Serigne Souhaïbou mii nga xam ne sama xarit la bu yàgg Serigne Cheikh Abdou Lahad Souhaïbou moo ma boole ak moom danoo ànd ba fa moom ñu bokk toog Serigne ñu nuyoo ba ñu nuyoo ba àggal Cheikh Abdou Lahad Souhaïbou ne ko Souhaïbou Moustapha mi lu mu nekk te na nga ci ànd ak moom lii muy def nii da cee am ndigal waaw kon nag Souhaïbou lépp lu xewet yaa ngi teew loolu it maa ngi la ciy sant bu baax a baax a baax a baax ndax lu ma la woo it da nga ma ci wuyu ci ndigalu Cheikh Abdou Lahad Souhaïbou kon nag maa ngi yemale kaddu yi fii tey santaat bu baax tey soññiwaat bu baax a baax yàlla nañu ci yàlla yóbbu tan weesu ko jàmm tan dajee ci ngërëmal sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah فانتك في جورا لمن يرى